الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين بعد فأزكى صلوات الله وأتم تسليماته على سيد العرب والعجم والجن والإنس محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وفي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu leen di nuyu gën di rafet nuyoo mu nuyoo jóge ci jullit jëm ci jullit di leen sant di leen dalal jàmm di leen ndokkeel ci taxawaay ak guddi gi guddi goo xam ne dañu koo jagleel muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu suñu borom bind tabaraka wa taala mooy sangub loola mu di doomu aadama mu di malaayika mu di jinne rawatina yi ci des gisam di lu rëy lu ñëpp war a fonk li ko xam ne suñ ko tuddee ñëpp war nañoo delloo ci seen xel génne ko ci àdduna génne ko ci soxlay àdduna génne ci bëgg-bëggi àdduna génne ci lépp lu mu doon dugul yàlla ndax suñu borom daf ko sàkk muy buntu yërmandeem indi ko ci doomu aadama yi def ko muy doomu aadama tax suñu borom wuddi woon doomu aadama suñu ko teg mu ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yërmande suñu borom la mu wàcc ci kaw suuf mu yërmande joo xam ne wala ne lépp lu yàlla bind jullit ak yéefar ak nit ak jinne ak malaayika mu ne innama ana rahmatun muhdaati man duma lu dul yërmande ci suñu borom jox bindee fii ni mu yërëme jullit xam ngeen ko ni mu doone yërmande yéefar xam ngeen ko yomal xiyam te taxawaay bu yàgg ba mooy tax suñu borom atte jaam ñi mooy génne nit ñi ci njàqare loolu ñu taxawoon juróom fukki junni at ñu ñor di jant bi ba muy laal bopp yi yuur nit ñi di xet ñu xuus ci seen ñaq kon jëmm jooju ñu ko dee waxtaan kenn ku nekk war nga fas yéene jëriñu ci waxtaan wi benn nga déglu nga dégg lu la jëriñ mu am lu mu fóot ci sa xol nga taxoo ko ab diir delloo si juróom delloo si sa xel ci yàlla tuyaaba la njëriñ la wala tax gi mu tax nga xuuf sa ay nelaw wacc say itte ñëw toog muy ci yow yërmande ci la suñu borom defal mu dikk nag ngir jàngale dafa ñëw ngir jàngale li muy jàngale ku ko déglu xam ko jëfe ko bu ëllëgee soo taree mokkal dugg ci këru ngërëm ga ku ko déglul toppatoo woo ko bu ëllëgee soo taree doo mokkal da ngay gàtt bi mu dikkee dafa xamle yàlla xamle yoonu yàlla ni mu xamle yàlla ndax suñu borom dafa tànn koo xam ne nit lay doon nu mën koo roy mu nuroog ñun ci zahir ci lépp ba nga xam ne lu mu def mën nañ koo def kooku la nu mën a roy waaye bu malaayika ñëwoon duñ mën a jaxasoo moom duñ ko mën a roy te li ñuy aajowoo di ko aajowoo ban xam buñ ca duggee nañ koy doxale mu sàkk kon doomu aadama fekkoon ku ci nekk daf laa sàkk cëppeel la ci suuf yërmande du am nit ñi du am génn buum gu leen yeew ba ñu yoon a nekk benn yërëmante du am dimbalante du am xamante du am mu sàkk nag li ñuy wax al aila mooy famille thème bi nga xam ne moom la ñu tànn
bëgg nu waxtaane ci moo di ak mbokk ñu xam ne kon ak mbokk mooy lan ak fu ko yàlla teg ak lim nu waral ci mbokk nu war koo toppatoo xam lu ci manqué ëllëg daañu ko laaj te dana nu lor fii bala nuy dem foofa suñ ko umpalee wala toppuñu ko bu ëllëgee duñu am lu nu lay te yërmande yàlla ci nekk dana nu ko xañ la qadrallahu wala sama suñ borom déglu leen suñ borom tabaraka ismuhu wa taala ne xalaqakum min nafsin waxidatin wa jaala minha zawjaha bind mu jëlee nu ci benn jëmm rek ndax nu xam ne benn lanu nu yërëmante dimbalante xamante bokk bëgg-bëgg xam ne noo bokk fu nu jógee fu nu jëmit fu nu bëgg jëmit noo ko bokk bi nga xamee ne kon loolu am na suñu boroom génneenu ci benn jëmm dina ko fàttali fu ñu toll ci alquran dina xamal ne suñu boroom daf noo bind ñu jógee ci benn jëmm rek muy aadama kon aadama ak awa muy sunu ndey ak sunu baay mu sàkk kon li ñuy wax aida mu am ay membre baay ndey doom jëmm ji ñëw ci àdduna kon gannaaw aadama ak isa am nga ndey am nga baay yaay suñ boroom xar ci yërmande ja ca àllaaxira mu xar ca lu tuuti indi àdduna ci yërmande jooju la ndey di yërëme doom ci la baay di yërëme doom yërmande jooju suñ boroom saxal gi mu ko bëgg a saxal leeral gi mu ko bëgg a leeral ak ni mu ko saxale ci suñu xol moo tax mu sàkkal nu waajur mu bëgg waajur wi nga xam ne lu nekk la daj ngir indi na ci àdduna bu ñu ñëwee mënalul suñu bopp dara xamunu dara amunu dara mu di nu féete fu nekk defal nu lépp ba nu mënal suñu bopp ki nu bokkal waajur wi di suñu mbokk moo xam ne suñu borom tàggat nañu ci ameel ko mbëggeel ak yërmande koo xam ne ajuwul ci suñu coobare suñu borom a ko def ci noonu ni mu ko defee ci bàyyi ma yi nga xam ne bàyyi bi xamul dara sax bëgg na doomam bëgg di yem nga xam ne boo laalee doomam bu la mënee lor la ñi nga xam ne kon dañoo am ku leen jur daj ci ñoom lu nekk muy ku góor ki muy ku jigéen ki mu waral ay xaq yoo xam ne yaa leen ko ameel te bu ëllëgee ñu laaj la ko ki nga bokkal itam foo juddoo ngeen bokk ndey wala baay wala ndey ak baay moom it ngeen am ku ci nekk xaq ak moroomam ñu war a waxtaane xaq yi war a waxtaane ku ci nekk li la war ci sa moroom doom ji di ko war ci ndeyam di ko war ci baayam baay ji ak ndey ji li leen war ci seen doom ki bokk ak nit ki ndey wala baay wala ndey ak baay kenn ku ci nekk la la war ci sa moroom nga xam ko ki nga xam ne itam da ngeen a bokk seeni waajur dañoo bokk nga xam la la war ci moom ak la ko war ci yow ki nga xam ne itam seeni waajur dañoo amul mbokk bu sori moo xam dëkk ngeen wala dëkku leen bokk ngeen dëkk bu ngay nekk wala bokku leen nga xam li la war ci moom mu xam li la war ci yow ki nga dendal kër dëkkuwaay nga xam li la war ci moom mu xam li la war ci yow ki nga bokkal dëkk noonu la suñu boroom rëdde àdduna tax mu tàmbalee ko ci benn bakkan muy aadama kon warugar yooyu nga xam ne moom la ñu war a xam lu mat a ittewoo la ñi nga xam ne tànn nañu waxtaan woowu xam gi ñu xam ittewoo bu loolu itteel moo waral ñu tànne ko noonu donc di leen ciy gërëm di leen sant ñu tàmbalee ci li waral nga xam ne suñu borom bu ko sooboon jëmm ju ne daf leen bind rek nga ñëw ci àdduna kenn du jot ak sa morom dara àdduna yàqu kenn du yar kenn du sañal kenn lenn kenn du yéene kenn lenn ndax kenn ku nekk jàmbur ngay doon ci sa morom te kon gannaaw ñoo bokk lu ñuy wut xuloo xeex rek ak xëccoo moo
moo fay daal di nekk. bu ñu sàkkee nag waajur ci zahir sàkk waajur ci baatin. waajur ci zahir lu leer la ñëpp xam na ko. waajur ci baatin mooy waajuru ruux mooy ki nga xam ne ni waajur wi daan sàmmee jëmm ji yaram bi du xiif du mar du tilim bu tawatee mu di ko faj ki nga xam ne itam mooy waajuru ruux bi nga xam ne keroog yow ma alastu la tàmbali woon kooku itam di koo xam ne mooy ittewoo texe ëllëgu jaam bi ci li ci doomu aadama am ci xaq ndax yàlla amee lépp kooku mooy def li ñuy wax tarbiya ak tarqiya mooy digal di tere di nemmiku di seet sa jëf di la xamal li nga umpale di la xamal yoon wi nga war a jaar li lay jëriñ ak li lay lor mu ñaar ñooñu nga xam ne kon ñoo amee adduna bi sànq lu ñuy waxtaan ak préfet bi te ma naan ko adduna ñaara ko la pouvoir temporel ak pouvoir spirituel. pouvoir temporel mooy nguur gi amee adduna bi di àtte. pouvoir spirituel mooy sëriñ bi sëriñ dafa am xaq dafa am nag moom it yoon ak i charte yoo xam ne aw melo mu war a mel ngir mu mat sëriñ ngir li mu digaale ak taalibe bi mën koo sottal ëllëg melo woo bu ko meloo dana mel ne waajur wi yërëm te am kàttan te bëgg doomam fas yéene du sonn ci àdduna. kon nu dellu kon ci famille mooy aila famille bi mooy ndey ak baay ak doom yi ak ñi sës ci ñoom taq ci li ci war nga xam ne ndey ci baay ji seeni warugar mooy njëkk bi seeni warugar bu ñu ko defee bu àggale seeni xaq lay ñëw xam ngeen ne xaq ak warugar duñu benn xaq mënul la am te warugar amul warugar mënul la am te xaq amul képp ko am warugar yoo xam ne war na la am nga xaq yoo xam ne yaa ko moom buñ la ko joxul bu ëllëgee boo la yaa kooko yey ko dina la ko jox. bu nu seet lu ci famille bi dul li nu lislaam sant ni nu lislaam tëralee famille ak lim ci santaane ak ni ñu ko war a doxale la muy seet. bu nu seetee ne jamono jii ñu toll suñu mbokki sowu yi nga xam ne dugguñ ci lislaam famille day bëgg a tas ndax kenn sañalatul sa morom dara doom ji bu amee fukki at ak juróom-ñett baay bi yilifatu ko bu ko neexee mu dem buy dem bu ko neexee du ko tàggu du xam fu muy dem bu ñëwee du ko laaj foo demoon lu dëng ci xalaatam def naan ku nekk am nga liberté sa xalaatu bopp nga doxal ko doo ko mënal dara doo ko sañal dara te doomu aadama day balay àgg foo xam ne dootu aajowoo kilifteef dana yàgg lool dana ndax mag ci boppam mu nekk war ngaa am kilifa te kilifa ku nekk yaa koy sàkkal sa bopp kilifa nag benn mu sosu ci ñaar ci benn yi ma waxoon kilifa gi lu muy jëriñ ki nga xam ne dëgg ruusa def lii ndax moom boo xamagul yàlla it nga xam boo amee kilifa da nga xam kilifa gi dana am loo ragal dana am loo rus dana am looy wattandiku ngir moom naka noonu nga xam ne kilifa gi noonu la lay aare ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul nga xam ne xel dana la laaj foo nekkoon ak loo doon def di seet ñi ngay àndal ak béréb yi ngay dem ak béréb yi na mu mel ak la ca war a juddoo yem lay wattandiku toog nga di ko wattandiku léeg-léeg nga dogu ci lépp doo gis wàññeent wa moom mu gis ko xam ko tere la ko ba mu nga mucc ca loola te yow sa bopp jege na la ba yu bari mënuloo koo gis ndax waxuma kilifa waaye xarit sax dana la génne ci lu bari bu dee xarit bu baax naka noonu àndandoo ndax dañu ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko fa inna al qarina bil muqarini yaqtadi tax li ne al insanu ibnu baytatihi l'homme est le produit de son terroir doomu aadama bi si muy dund ñi muy jaxasool ñi muy nekkal rek ñoo koy suuf cuub gi mu meloo ñu amee ñoo ko koy jox kon nu war a seet yan qawaid maanaam yan régal mooy régal yi dund ci société bi maanaam ci mujtama bi nan la ci nit ki war a nekkee li ko ci yoon may ak li ko ci yoon mayul mu xam ko xam fu muy jaar ba liggéey mu mucc mag ñi fi nekkoon bu ngeen gisee ñu muccoon seeni cër mucc seen xol mucc ñuy nit ñu baax te dara mënu leen a yàqal meloo wi ñu meloo woon fonk kilifteef ak am kilifa moo leen ko joxoon rakk ji day déggal mag ji
doom ji day déggal baay di déggal ndey ji xarit bi xarit bu baax la am daf koy génne ci njaaxum di ko dugal ci lu baax bu fekkente ne nag liberté teel na am benn doomu aadama bu yàlla bind mu mat dikkaale ci àdduna ak mat te du yonent amul waliyu du siddiq du aalim du abid du xaafis du kenn ku dul bu yonent bi nga ñëwee da ngaa aajo woo yar ba tax ulama yi buñ ne nit ñi ñett lañu ñetti xeet ki nga xam ne ku ko yar mu jub ku ko yarul mu jub ñu néew la ñu ngi joxe misaalam ci Yaxya ibnu Zakariya ak mboolem yonent yi ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul la yemale duñu jub mukk dëngal leen suñu borom binde ñooñu tax ñu ne mina tahdibi tahdibu zibi li yastadiya bokk na ci toggoo mbugal jéem a yar till ba mu yaru wala segg ba mu yaru ndax yàlla bindewu ko ñooñu ñi ci nekk ñaari xaaj yi ñu ci nekk yu néew a néew la xaaj bi gën a bari nag te bari mooy ñi nga xam ne ku leen yar ñu jub bu ëllëgee ñu texe ku leen bàyyi ñu texee di dugg ci lu bon te xam nga ne doomu aadama moom bànneexam rek lay wut bakkanam moo koy bëgg a jiital ba faw li ko neex daf ci jublu li ko naqari daf koy sip daf koy won gannaaw day bëgg itam li nga xam ne mooy intérêt am te du seet ndax intérêt bii ndax dana lor keneen wala du lor keneen léeg-léeg du ko xam léeg-léeg du ko jéem a seet léeg-léeg bëgg intérêt mi dugal ko ci loo xam ne dana ko leer ne dana lor ñeneen kon famille bu fekkente ne famille bi xam nañ seen waru gar baay bi taxaw temm ci yar doomam yi ba ñu jub yar dana am foo xam ne gëdd moo fay doy am foo xam ne yeddeel moo fay doy fa nga xam ne yara fay doy ñenn ci nit ñi lay doon du ñëpp ñi gën a bari rawatina jamono jiin tollu waxtaan ak ñoom yee leen xamal leen lii nga xam ne ci nga bëgg a jëm lim lay indi li ëllëg moo gën a am solo ci yar bu fekkente nag famille bi góor gi taxaw na ci ni mu war a taxawee jigéen ci taxaw ci ni mu war a taxawee ndax jigéen ji mooy wàlla may jiitu daan ko wax faral nañ koy wax naan al ummu madrasatul banina ni ko shaa'ir bi waxee ndey ji moo njëkk a tàmbalee yar fi doom ji xamagul dara la tàmbalee yar ak jubbanti yar daanaka bu ñu ko seetee ca ba nit ku juddoo tubaab yi dañ daan mayoo laxas yi ñu daan laxas seen doom bu juddoo ngir cër yi jub bu yàgg te ñu bàyyi ko loolu yépp ci tërbiye la bokk tërbiye dafay teel a tàmbali day tàmbali ba nit ki amagul xel li gën a am solo ci tërbiye ni ñu koy faral di waxee rek mooy milieu bi xale bi màggee mu gis ñoom ñëpp ñu jub nekk ci lu jub bu ko kenn waxul woon dara dana jub sunu mag ñi li taxoon ñu di ay tànneef melowoo woon nga xam ne li ñu lay wax da ngay gis ñu melowoo ko di moom la ñuy jëfee noonu la ñu mel ba noppi nga xam ne buñ la waxul woon dara fi nga juddoo doo gis kenn ku dëng doo dëng mu ko doo xam luy dëng da ngay continuer ci jub kon aayla bi bu melee noonu aayla bi mu dendal mel ni ba ca des mel ni quartier bi ci boppam ñëppay jub bu ko defee quartier bi mu dendal jub xale bi bu nekkee ci kër gi lu jub lay xam ñuy jëf lu jub rek lay gis bu jaaree ci mbedd bi ñu jub rek lay gis bu demee ci fañ koy jàngale it ki koy jàngal ku jub lay doon bu nu demee ba kiy jàngale ci boppam sax yaram manqué ndax jàngalekat bi yéen xam ngeen ko même li ñuy wax toilette vestimentaire ñi ngay soloo doo débré loolu lépp xale yi dañu koy xool hygiène bi nga leen di wan yu ci bari nag léegi sàggane nañ ko ndax ngeen baal ma am na jàngalekat yu bari yoo xam ne gagne-pain rek la ñuy def école nañ bu war bi dee rek lañ leen fay waaye ci def seen amul bu fekkente nag xale bi bàyyam yaruwul xamul lu ñuy yaree xamul luy yar moom ci boppam kenn yaru ko yaayam noonu mag ji noonu mbedd bi muy dem ñëpp lu yàqu la ki koy jàng rek amul soxla ci lu dul na xam la son bi muy yaroo ñu sooba kon bëgg a dugg nag ci l'islam kon moom lan mooy yaru l'islam ak nan la santaane nan lañ koy defee ak nit ki mele ba nga xam ne aarila bi ci boppam maanaam famille bi kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp luy wàññi kii bëgg nga sax mu wàññi la te wacc ko moom foo fekkee
lu jëm ci moom ci lor wala fu ñu koy waxee dara mu naqari la ba raw bu ñu ko tegoon ci sa der nga am looy bañ am looy bëgg li ñuy wax ngor mat sëkk ci yow mat ngor moom bu amee rek l'islam yobba mat tax dañ ne oxtu diini xay fuqidat la yujudu diinu kama al musabat li ko ci Ahmadu Bamba waxee almuru a mooy bañ loo war a bañ ki ñu yar ba mu am xam li mat a bañ bi di ko bañ nga xam ne ndeyam mat na sëkk ndey baayam mat sëkk baay magam yépp noonu ñu jaarale ko foofu ëllëgee dana wattandiku yu bari te dana melawoo melo bi gën a rafet waaye bu fekkente ne famille bi topp mbirum yar xamu ko ba sàggane na ko ba nga xam ne commissaire ay yar wala gendarmerie wala kaso mu dal di indi yàqu-yàqu boo xam ne wàcc lislaam a ko waral ndax jullit fu mu wàcc lislaam rek yar bi dal ko bari na tiis ak i musiba ak i métit yuy dal jullit ñi te dara waralu ko lu dul ni ma koy faral di wax rek ay yari suñu borom yu mu fàq di ko caw nit ñi ngir wàcc ku ñu wàcc li leen lislaam digal yooyu nag nan dellu nag ci lislaam ak ni mu gisee mbirum wajur ak mbirum yar fu mu tërale xaq yi ak war-war yi alquran ni wa'budullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا donc aadama bi nga xam ne dafa ñëw ci àdduna suñu borom jaarale ko ci ñaari waajur suñu borom sant ko li mu ko njëkk a sant mooy na nga jaamu yàlla te bu ko booleeg dara bul jaamu lenn lu dul yàlla buñ déggee bul jaamu lenn jaamu ay xeet la am na ci xeetu bëgg woo xam ne ak jaamu la am na ñoo xam ne seen bakkan rek la ñuy jaamu mooy li leen neex rek ca la ñuy nekk am loo xam ne nit rek la ñuy jaamu nit ki benn lu ñu yéem ci moom wala lu bëgg ci moom te du loo xam ne yàlla tax wala lu lay jëme ci yàlla waxum mbirum sëriñ bi ndax sëriñ bi moom sëriñ boobu bu fekkee ne bëgg nga ko yàlla tax ndax boo amuloon yàlla moom sëriñ bi yàlla doo nga leen boole kooku loo ko gën a bëgg rek doyul loo ko ndax ni nga ko gën a bëggee mooy tax nga gën a mën a topp ndigalam mooy tax sa xel bi gën a dem ci moom te sëriñ lañ ca bëgg muy koo xam ne foo ko gisee sa xel dem ci yàlla te kooku kon loo ko gën a bëgg yaa ngi gën a bëgg yàlla ndax mooy wasila bi lay àggale ci yàlla bi lay xamal yàlla kon loo ko xam loo ko bëgg loo ko fonk yàlla nga fonk yàlla nga bëgg dañu wax xiyaar al ulama wa saalihin waxdimuhum lillahi jalla kullahi fa innama ijlaalu aalimin anil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil kon ñii jaamu alal ñii jaamu xam-xam ñii jaamu kattan ñii jaamu fokat ñii jaamu waykat ñii jaamu leneen lu nekk suñu borom dafa ne wa'budullah wala tushriku bi shay'an bu leen ci boole dara na ngeen teg yàlla foo xam ne du ngeen fa teg lenn seen xol na ngeen ci defal yàlla place boo xam ne du ko bokk ak lenn na yàlla di sa lépp na nga yëg yàlla yëg boo xam ne foo toll mu mel ne boo ko doon gis looy bëgg a def nga seet ci suñu borom mi la bind te jànloo ko sa lépp jànloo ko sa njëlbéen ak sa mujj sa biir ak sa bitti xam ne lépp loo def moo ko dogal yaa sabab lu mu dogal waxuma la loolu ak malaayika yi sax nga teewlu seen wër la ci wet boo nekk féetale wet bu nekk boo ko defee da nga jaamu yàlla te doo ca boole dara wa bil walidayni rek la ca teg ihsaanan lu tax tuddul sëriñ jaamu yàlla gi mu wax ca la ko boole tax sëriñ bi moo lay won yoonu yàlla wi di la ko xamal bu la ko xamalul amul fenn fu mu la féete du la ñaanal ñaan bu la jëriñ du sëriñ bu fekkente nag mi ngi lay defal loolu mënuloo koo fay xaqam waaye lépp lu mu ci mën a doon boo koy bëgg na yàlla kese tax keneen koy bëgg na yàlla tax koy bañ na yàlla tax looy xemem na yàlla tax bul boole yàlla ak dara lépp loo bëgg day fekk muy wasila bi lay jëmale ci yàlla muy jaamu yàlla bi ngay koy jaamu muy ci lay wan yàlla muy ki nga doxale sa diggante ak yàlla ngir wommat la ba àggale ci yàlla wa bil walidayni ihsaanan la ci teg kon ñaari waajur yi ci rafetal du jaamu de waaye rafetal daan wax kon waajur lan mooy sa xaq ci moom ak yi nga xam ne war nga koo defal yépp ak lim la li nga xam ne mooy sa warugar ci moom mu teg ca wa bisil qurba
mooy say jege ñaale say mbokk yi la jege moo xam da ngeen a bokk ndey wala baay wala seeni ndey bokk wala seeni baay bokk wala ngeen ànd bu yàgg am na ay xaq ci yow nga am ay xaq ci moom lañu war a waxtaane mooy wabil qurba wal yataama wal masakin ila axirihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna abarra al birri silatu rajuli ahla wuddi abihi li gën a rafet ci topp yàlla ëpp ci tuyaaba gën ci am njëriñ mooy ñi soppante woon ak sa wajur nga topp soppante boobe wëllëre woowa nga sàmm ko inna abarra birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi ñi soppante woon ak baayam naka noonu ñi soppante woon ak ndeyam ba nit nga xam ne amul ngërëmal waajuram te ku amul ngërëmal waajur sa dem àjjana dana jafe ba seen waajur jóge fi ñu bëgg a am ngërëmam bokk na ci yi ñu war a gën a def ku seen waajur koo fonkoon ñu topp wala réewal loolu dana tax ñu am ngërëmam ca bàmmeelam fa mu nekk ca barsax naka noonu julli yi ñuy digle nga di ko julli di leen jox tuyaabate daañu waxtaane insha allahu néew bi nga xam ne am na doom ci adduna te kenn du ko ñaanal ak néew bi dem àllaaxira nga xam ne jëfam dagg na te ko wamat nga wutal ko lu mu war wala yow nga mu wat ko yoon sant na la ko yoon sant na la frais yi ko war bu ko amul yow la war di yëkkati di ko teg ci loxoom kenn bañ koo yëg mu di ko def frais yi ko war ba ci doonte sax ci seen feet yi ñoom nasaraan yi la bu fekkee ne dañ ko ci am lu ñu ko ci laaj wala lu mu ci war a def yow bu ko amul yaa ko war a yëkkati jox ko ngeen xam ne kon waajur foor na waaye nag am na fu mu yëpp daan ko soxla léegi église bi dafa màgg ñu di ko tabax doo ko jox dara doo ci dugg itam foofu moom yoon mayu la nga àgg ca mbiri diine itam lu mu ci xamul bu nangoo xam lu yoon teg na la nga xamal ko mbiri addinaam itam noonu lépp lu ko ci mën a jëriñ yoon teg na la boo ko xamee te xamu ko nga wax ko mu xam farata la ci moom wala sunna la ci moom wala ngëneel la yoon teg na la nga dëkk ak moom dëkkin wa gën a rafet naka loolu la ko tegee sa mbokk mi nga xam ne ak lu ngeen mën a nga dëkk ak moom dëkk ba gën a rafet daan wax ñi nga xam ne da nga dëkk ak ñoom itam te amuloon mbokk deret bu fekkente ne ñu ngi jëf itam jëf joo xam ne yoon araamalu ko yoon teg na la nga dimbali leen ca buñ amee mbir nga seq bokk koog ñoom buñ amee naqar nga bokk koog ñoom buñ amee tiis nga jaali leen sa wajur nag bul leroog moom di dox buy dox bul leroog moom mel ne ku dox koy ànd ak sa morom di dox na nga topp ci gannaawam bu dul ngeen di jaar ci lëndëm bu ngeen dee jaar ci lëndëm nag yoon sant na la nga leroog moom boo mënee jàpp ci loxoom wala nga jiitu ko luy ñëw dal ci sa kaw bañ a dal ci comme yoon sant na la ko boo ko deful it am ci bàkkaar waaye nag laa taata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq lépp loo xam nag ab mooy yàlla na amul benn mbindeef buñ cay topp donte ab yonent la sax bu yonent bi xasee xam ne bii araam na suñu borom araam na ko doo ko def ngir moom am na nag yu ñu ko jagleel am na yoo xam ne sharia may na ko yonent may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la ñu may ngay julli mu woola nga wuyu ko dog julli gi du beneen mbindeef bu mu mën a doon waaye nag lépp loo xam ne ak mooy la mu neex nit ki dañu la cee forcé jigéen ji buy woor boo xam ne du fay ramadan wala du ramadan day woor ngir naafila maanaam ngir ngàtt ngo borom këram sañ na ko ne dogal sañ na ko dogloo bala koo defit war na tàggoo waaye bu dee woor farata moom sañu ko dogloo bu ko dogloo na bañ doomu aadama bi war na di jéggalul ñaari waajuram moo xam ñuy dund la moo xam jógee nañ fi dana rawat nag buñ fi jógee moom yoon teg na la nga di leen ñaanal njéggal nga di leen jéggalul suñu borom waaye nag bu dee yéefar lañ woon te dee daganul nga jéggalul leen daganul it nga ñaanal leen fekkee ne nekkuñu woon ci lislaam moom ba faatu daganul gannaaw bu ñu faatoo moom daganul nga ñaanal leen wala nga jéggalul leen war na kon laa biire sa bépp mbokk war loolu moom war na ci bépp jullit sam boo xam ne rek xamal nga ko lu koy jëriñ yoon teg na la nga xamal ko bu ko xamul
war nga koy laabiré. li ñu wax nag silatu rahim yi mooy jokk mbokk yemul ci ndey ak baay wala ki nga bokkal ndey wala ki nga bokkal baay képp koo am loo bokk ak moom rek war nga toppatoo mbokk boobu war nga ko dox nañ nga koy doxee. loolu alquran ak hadis ak ijmaul ummati ak a'immati indi nañ ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu képp gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na jox na toppatoo ak mbokkam te bu mu ko sàggane. topp mbokk fu mu tàmbalee ziyaare mooy visiter dem seet boo amee mbokk boo toogee ba mu yàgg wala ko sam jot maye yoon teg na la nga dem nuyoo ak moom toog waxtaan ak moom ci këram dem moom itam noonu la ko waree. kon ziyaare bi daan wax ci mu yem naka noonu basdul maali bi man ihtaja nga oomal suñu borom dimbali la nga am dara mu ñàkk yoon teg na la ngay yëkkati di ko jox di ko dimbalee bañ koo seetaan ndax boo ko deful seetaan nga ko te kon bu ëllëgee dañ la topp xaq boo xam ne da nga ko fay ci sa tuyaaba boo ko deful. ak wax bi rafet seen diggante foo fekk ñu teg ci daram lu jaaduwul taxawal wax bu ko dindi taxawal sang deram taxawal rafetal ko. na ngay laaj mbir lu mu nekk mbaa mu ngi ci jàmm la diw gën naa ko fu mu nekk bokk na ci silatu rahim boobu te lii ji koy sang dëgg mooy doo tooñ kenn nga wax nit ko boobu la nga mën ku la tooñ nga jéggal ko ndax tooñ lu mu metti metti ci la jéggal bi gën a amee tuyaaba te nit ki daañu ko téye foo xam ne jéggale rek ay tax ñu jéggal ko suñu borom nag naa yonente bi sax xam ne ne ku jéggale suñu borom jéggal la ku yërëm ne suñu borom yërëm la yërëm leen ñi ci suuf suñ ki ci asamaan ni yërëm leen mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom nekkul kenn mënul ne mu ngi fenn waaye mi ngi ci asamaan day wane ne dafa nu féete ko rek ci maanaa ba suñu lépp mu leen ko. ndimbal itam war na seen diggante boo mënee te mënul bu tëlee nga mën yoon teg na la nga dimbali ko ak nu ndimbal la mën a toll. bul yëkkati ndimbal mukk romb ko di dimbali keneen te muy sa mbokk. war nga itam bu fekkee ne seeni dëkk yi ngeen nekk soo yoona war nga koy bind mu di la bind ngeen kenn ku nekk xam li mbokkam nekk bu fekkee ne sore ngeen sore boo xam ne bind rek ngeen mën a waxantee waaw in baaxudal mazaru. bu fekkee ni itam jege ngeen te du loru ci sa teew ndax nit ki visite bi maanaam ziar bi mën na yàgg mën na cee loru benn daf lay rusee gis ndax toojoon na la wala sa teew tiis ko ndax dana lay rus koo xam ne boo teewee dana metti ci moom dana yàkkamti nga dem yooyu yëpp lu ñuy seet la wala yow ci sa bopp ngay loru ci teewaayam nit ki na muy jëfe ak na mu mele xajoo woo ko sa teew benn mu di ko lor wala yow nga di ci loru la jéggal yoon jéggal na la nga bañ a teew nga di gisanteeg moom nga di jokkanteeg moom mbokk ci yeneen anam yoo xam ne du caa génni mbokk teew du caa génni visité ko ba ci yónnee ndaw boobu muy teew bu amee lu ko neex war nga koo ndokkeel sa mbokku jullit jaamu yàlla la bu fekkee ne am na lu ko neex nga yëg ko xam ko mën koo gis mën koo ndokkeel te defuloo ko xaq jooju mën la koo laaj ëllëg waxtu wu tislee sax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin yoon teg na la nga ne ko yarhamukallah. bokk mu fi jógee seede janazaam maanaam dem ci robam dem ni nga xam ne noonu la jaal bi ware noonu la dem ci dëj bi ware bu fekkee ne amuloo la gàllankoor xaq la joo xam ne moom bu ko neexee bu ëllëgee mën na la koo làq mën na la koo fayu te bu keroogee da nga koy fay te amuloo lu dul sa tuyaaba da nga ko fay tuyaaba ci sa tuyaaba nga koy fay. war na koo wattu su teewee ak su fàddoo wattoo teg ci deram lu ñaaw wattoo waxtaane loo xam ne dana ko lor wattoo wax baat boo xam ne dana xam ne moo ko moom teewee kon nga di ko wattandi ko fi sirri wala alaaniya dagalul nga tongoonteeg moom lu ëpp ñetti fan suñu borom dana yebal malaayika yoo xam ne dañuy wàcc ci suuf di balul jaam ñi waxtu wu jël ku ñu fekk nga yeewu donte nekkuloo di julli ñu balul la waaye bu fekkee am na koo dëngool ba du ngeen nuyoo duñ la balul kooku it duñ ko balul bu ëppee ñetti fan lan nag mooy war a tax tongoo boobu maanaam bañ a tudd boobu lan la fan la ko yoon di maye ndax am na yoo xam ne yoon mayu li nga tongu ci sa mbokk wala sa mbokku jullit fañ la ko maye it warul ëpp ñetti guddi
mu ni nag tomb gi dagan mooy borom bidaa nit kuy jëfe bidaa ñaar la bidaa boo xam ne ci pas-pas la ak bidaa boo xam ne ci jëf la bidaa ci pas-pas mooy pas-pas boo xam ne dëppoowul ak pas-pasu ahlu sunnati bidaa yooyu ni ki qadari yoone yi mu'tazile yi rawafid yi chia yi murji'a yi ak yeneen ni firaq yoo xam ne ci l'islam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sataftariqu ummati bid'an wa sab'ina faslan kulluhum fi wal baqina ahlu sunna maanaam man wada'a qadamahu ala sunna suñu sama xeet bi daal di teqalikoo ji juróom-ñaar fukk ak lu topp benn kuréel rek ci mucc mooy bi teg tànkam teg ci sunna qadariya mooy ñi nga xam dañoo weddu qadar dogal suñu borom moo tax ñu tudd leen qadariya di caa gën dañoo fas qadar maanaam dañ koo weddi dañ koo dàq ne nit ki libre na li mu def moo ko defal boppam yàlla santu maanaam forcé wu ko ci dara moom mooy jëf mu dàq dogalu yàlla bi kooku ku ko fas yaa ngi ci bidaa kenn sañul ne doo jullit fekk yaa ngi jublu kay ko di julli moom jullit nga waaye nag yaa nit bidaa yi nitu bidaa nga koo xam ne dagan na ñoom ñu tong la ba bëggay tuub xaw ma tajaahiri bil kabaa'iri wala koo xam ne day fësal ay bàkkaar benn muy naan ndox mu bon mi te du ko nëbb di ko feeñal wala da geneen mooy koo xam ne lu xaram la bokk ci kabaa'ir yi mu di ko feeñal te du ko nëbb benn mu di ko daganal wala mu xam ne sax daganul waaye moom boppam xam ne ne daganul waaye li koy def yooyu moom sañ nañ leen a tong gi ngir dimbali leen rek la ngir ñu xat bu leen ko ñëpp defee ñu xat ba bàyyi loola lañ ci jublu nag bu fekkee ne nag mënu koo waar ba mu bàyyi loolu te mënul jaxasoog moom ñaar yooyu nag bu ko ku ko def kenn du ne da nga jëw boo ko waxtaanee diw de li muy def war na koo bàyyi kuy mbokkam war nga cee taxaw mu bàyyi ko kooku du jëw tuddewuñ ko jëw naka la ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim neen kuy dogu bokk doo dugg mukk àjjana seet tuubuloo day ban waxtoo jot fi mu nekk waxtu di bu amee ay laaj rek ñu dem ci jox ko ñeneen suñ borom du nangu jëf joojale du ko nangu te yow xam du la xool buy fay jëf yi kon bu fekkente ne yow ci sa bopp amuloo loo dimbalee ñii nga xam ne ci say mbokk néew nañu doole nga di leen siyaare di leen dellu ko di laaj seen i mbir nga xam lu ñu nekkee wala di topp di leen yéene yiw wala nga di leen ñaanal itam su borom dafa ne ana arrahmanu wa hiya rahimu fa man wasalaha wasaltu wa man qata'tuhu man mooy arrahman ak mbokk mooy arrahimu xam ngeen arrahman ak rahim ñoo mbokk mustaq rahman turu suñu borom la moom rek ko jagoo mooy ki nga xam ne mooy yërëm lépp lu ne ci àdduna muy nit ak lu dul nit jullit ak yéefar ñëpp ci yërmandeem jooju la ñuy dund ci la ñuy xéewloo ci la ñuy amee jàmm ci la ñuy faje seeni soxla mu ni man nag maay rahman moomu arrahimu nag moo di mbokk moo tegu mbokk mu ni nag gannaaw képp koo xam ne jokk nga ko man danaa la jokk ku ko dog ma dog la kon gannaaw ca takkusaan lañu waroon a def waxtaan wi ñu topp ak mbokk ba guddee ko ngir jéggalu du lu yàgg waaye nag nu ubbi tuuti bunt boo xam ne yenn nati masala yu itteel nit ñi ñu ko laajee rek wax ci li nu xam li nu suñu borom baaxe ñu tontu ca ko defee sa kanam tuuti nag ñu fas yéene delloo jàmm salaamaaleykum comme ni sëñ bi wax rek képp koo xam ne ki am nga laaju diine boobu bu la ñor l'islam laaj boo bëgg a laaj daal nga laaj ko mu tontu la ku bëgg nga bindu joxe ci tur waaw kon ñu jox Mor Gueye mu laaj njëkkee laajal bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla guddal sa fan li may laaj nag dafa yitteel benn waay dafa nee na daal dafa wàccoon soxnaam boobaak léegi am na ñeenti at wala lu ko jege
sa nag sëyit woon sëyaatul mu ne nag gannaaw gi daal daf koo bëgg a delloo si muy laaj ndax loolu lan la ko ci yoon digal. barkala jërëjëf jazakallahu xayra jazaa yi dikk na laaj bi noonu la l'islam moom dañ koy laaj ndax lépp dañ koo tëral loo gis am na àtte jullit nag du tañaxu du topp itam bànneexam day gëstu ndax lii mu bëgg a def yàlla tere na ko wala bale na ko defee da nekk dëgg-dëgg jullit mbiru sëy nag lu rëj la lu doy waar ndax àtte bi dafa aju ci ka fase ak na mu fase te li ci gën a bari ci fasekat yi bi ñuy fase dañuy mer bu ñu fa jógee bu ñu ñëwee it duñ la waxee na mu doxe moo tax yow miy tontu da nga leen di wax li nga xam ne façon faseen yi bu ci nekk li ci sere a wax bu ko defee moom ci boppam mu xam moom na mu fasee woon gannaaw dafa ragal yàlla bëgg a wattandiku lu xaraam bay laaj nga xam bu ko defee bu demee ragal yàlla boobu bu ca wéyee dana xam ndax loolu comme moom ni mu fase woon léegi dagat na wala daganul fase ay xeeti fase am lu fase sunna la ñu ko wax ndax mooy ni ñu digle ne nañ ko fase mooy sunna néew na luñ koy def ndax ki koy def day ànd ak sagoom day ragal yàlla day xamit ak ci fase mooy te fekk ne jigéen ji mu bëgg a fase laab na mën na julli mi ngi julli mu yéene menn fase ko kooku fekk bu idda ji jeexagul rek takkaat sax du ci war bu ko bëggee delloo si def naan ko ñëwal rek mu ñëw wala mu yebal ko jëli mu ñëw su toogee nag ba idda ji jeex dañ koy takkaat waaye wàññi nañu ne benn fase ngoog bu ko takkaatee bu ñëwee ba mu yàgg mu faseeti ko ni mu ko fase woon bu ko delloosee ñu wàññi ne ñaara ngoog bu ñettee ci la baada zawji di war loolu mooy fasum sunna fasum bidaa yi ci des yëpp fasay bidaa lañu ba tey ci darajey fase yi mën nañ ne am na fasem rajaiya mooy fasem fay li nga waxoon am na fasem batta ak fasem baain boo xasee ba am takkaat la xam nga ni buumu sëy ñett la boo fasee benn buum gi dagg na boo fasee waatee beneen bi dagg na boo fasee waatee ñett yëpp dagg sëy ba jeex na ci la baada zawji di ware fasem batta wala mooy am nañ ci ay wax ndax mooy nga tàbbal ko ci benn baat ne fase naa la ñetti fase boo nee fase naa la juróom-ñaari fase wala junniy fase yëpp amul solo ñetti fase ñi rek la ñuy jàpp ndax yaa ngi dagg buum yu fa néewul kon dagg amu fa ñetti fase rek am ndax ñetti buuma am kon boo nee fase naa la juróom-ñaari buum moo nga ne fase naa la ñetti fase ñoo am képp boo nee fase naa la ñetti fase nag ñu jàppe ko ñetti fase foofu itam benn fase lañ ko daan jàppe waaye Sidina Umar radiyallahu taala anhu moo ne leen suñu borom yombalal leen mbiram ngeen di ko foye léegi ku faseeti fasem mu dox noonu dañ koy jàppe fasem batta te kon mooy baada zawji def cay wax ba tey am na ci ulama yi ñoo xam ne dañ ne Seydina Omar dafa yare woon rek waaye saxalu ko ba tey noo mën a fasee rek benn fase lañ koy jàppe ñooñu waaye ñi gën a bari ci ahlu sunnati dañu wax sa bu ma gis sa njogare ku la may xam nga nuñ ko wax ku la may guro yee nag jënga tànn ak moom loo moom leneen la danañ ci jël si ndax nit ñi duñ ko jëfandikoo te léegi waaye may naan sa baat la ñuy faral di jëfandikoo te may baat moomu ndax seetlu nañ ko bu fekkee ne may baat demoon nañ fi ba jàngkat yi ne waaw teelu seet may baat moomu gannaaw ñu koy wax fase rek lañ ci jublu te xamuñu li mu tekki ndax duñ ko mën a jàppe ne benn fase rek la wala déet wala may baat daal dafa mel ne xabluki ala gharidiki te loolu lañ jàpp woon ñetti fase te kon baada zawji ci war wala comme gannaaw nit ñi ñoom ba tey la leen Sidna Omar yare wan muy di fooye fase dañoo xamul lan moom mooy may baat rek ñu jàppe ko fase naa la te kon benn fase lañ ci jublu te kon bu idda ji jeexul dañ koy fayli bu idda ji jeexee dañ koy takkaat du aajo baada zawji am ci ñoo xam ne ci loolu lañ gën a jeng am ñoo xam ne gannaaw baat bi tëraloon nañ ko daal ku ko wax nit ñetti fase la bu dee ñetti fase baada zawji ci war
li gën a am solo moo di ne kii fase bi muy fase lu mu yéene ndax baat moo mën a wax bu ci jubloo benn fase lay doon te boobaa bu idda ji jeexul fay bi rek lay doon bu idda jeexee takkaat baax dafa judu ca war fekkee nag daf ciy jublu fase ba foŋ fase bu bàtta ñaari wax ngi ci la amoon ba Seydina Omar fereegul fase moom ak ñi nga xam ne dañoo wéer baat Seydina Omar ba léegi te kon baat yooyu nga xam ne dafa lëmu tey tekki lépp lu dox dañ koy jàppe ñetti fase te kon baax da zaw ci war ñu nag ne mën nañoo seet ne gannaaw Sidna Omar dafa doon yar rek waaye kenn mënul woon a fase ñetti fase ci benn yoon faw nga fase dellu seeti faseeti mu dellu seeti nga faseeti loolu mooy liy wéy ñu ne nag te waa réew mi ñoom may baat rek la ñu xam duñu wax mu ko fase naa la te kon may baat bi ñu si jublu fase kon ñaari wax a ngoog waa ji ba muy fase moo xam ne mu fase woon fekkee ne fase mu dog ba faw la si jublu moom li gën a lëng ci wax yi mooy abaaxee nga ji fekkee nag fase rek la si jublu woon benn fase waaye fasem jaahil de dañ koo jàppe muy baa in fasem jaahil baa in boo seetee muxtasar Cheikh Khalil wala toxtatal xukaam wala téeri toq yëpp boole na juróomi fase yi nga xam ne dañ koy jàppee fasem baa in nga xam ne du nekk rajiya fasem jaahil ci la bokk jaahil mooy ki xamul àttee fase bu dee baa in nag takkaate ci war waaye baax de sa ci war ci kaw ñu nangu ne benn fase la moom moo xam ne mu fase woon ndax ñu fekki wuñ ko mun ko ne mënuñu ko ne mën nga ko takkaat dagal mun ko ne dagalu ci yow ndax xamuñu ba mu koy fase nan la ko fase woon ak la mu yéene woon loolu mooy mbiri fase li gën a bari daal ci fasekat yi dañuy mer dañuy fase ba ñoom sax bu ñu fa jógee dootuñu xam nañ ko waxe woon xool nag léeg-léeg lay doon waaye bu fekkee ne ba muy fase benn fase la jublu woon yéene woon na ko te bu dee bàyyi la bu dul bàyyi yëpp moom idda bi jeex na rek mënatul am kon léegi takkaate ci mën a wax na seet nag boppam dafa am jigéen ñi liñ doon laaj kii dafa ni ñaar ñu tongoo léegi kenn ki moom bëgg na tongoo bi dañ bu nuyoo kim tongool du ko faj léegi mu ni daal lan mooy seen lan la ko lislaam bi ki nga xam ne bëgg na tongoo bi dañ moom génn na ca lam nekkoon ba mu dalee di nuyoo rek bëgg na juboo kooku moom àtte bi nga xam ne moom la ñuy teg ñu tongoo lu ëpp ñetti fan moom génn na ca malaayika yi bu ñëwee daañu ko balul ki nga xam ne nag moo fayul ba ne nuyoo moom bëgg continuer tongoo bi moom moo des ci tongoo waaye kële génn na ca bu fekkoon nag ba mu ko nuyoo fay na ko ba tey jeexagul kon ci ñoom ñaar waru leen ci nuyoo rek war nañoo waxante ñaari baat kii wax kii tontu kii wax lan loolu la tërale waaye nag gannaaw moom mayu ko buntu bi loolu lépp moom lam njëkk a demee bay nuyoo wala nga ne moom lam jàppoon génn na ca kooku moom ameetul àttab ku tongoog sa mbokkum jullit ka ca des nag ba tey moom moo des ci loolu ku nekk ak sa affaire nag yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah ñu sant sëriñ bi asiyaare li ma doon laaj mooy ñaari yarkat yooyu sëriñ bi waxoon ci waxtaan wi ci yaram wi ak ci yar ruu gi ñoom ñaar laa doon laaj kan moo ci ëpp àq ci yar ruu gi ak ci yar yaram bi kan la ci àqam daal gën a war ci ki nga xam ne moom la ñuy yar ñaar ñi wajur moom bu yarul woon jur bàyyi it am na xaq waaye doom ji kon am na xaq ndax yar bi moom la war toppatoo bi moom la war bu ko kee amee la àq jur kee amee na ko àq yar bu ko yomal xëy amee kenn ku ci ne da nga fay sa moroom xaq ña nga ko amee noonu bu fekkente ne ki jur dafa jur ba noppi daf la ko war moo di sàmm ko ba mag ba mën a demal boppam bor la boo xam ne àq ju mag la joo xam ne ak lu mën a mel amee nga ko kee kooku farata la kon xaqi kee nag du woon farata yaa ko warlul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg buñ seetee li nga xam ne noonu la wala maa wuy waxee ki nga xam ne mi ngi lay fegal laago xiif mar tilim tawat ci adduna loolu la la fegal
waaye fegalu la ëllëg safara fegalu la mbugal xaqam lu foor la waru gar la woo xam ne suñu borom daf la koo teg te mën na la xañ ëllëg ak texe ki nga xam ne moom la ñu tuddee ci yar ruu gi kooku moom yaa ko sàkkul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg waaye nag lim lay fàggul moo ëpp doole moo tax shaari bi ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi dur wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sidfu jiital naa xaqi ki may fàggul texe ëllëg moom laa fab teg ci kaw xaqi ki ma fàggul jàmmi tey teewul nag ki nga xam ne moo ma fàggul jàmmi tey aar ma yar ma dundal ma fonk naa ko ba fonk di yem waaye gannaaw jëmm ak roo ñi ngi demee ne wurus wi ak këyit yu ko ëmb ki nga xam ne moo doon yar jëmm ji këyit wi ëmb wurus wi la doon sàmm ki nga xam ne moo doon yar ruu gi moo sàmm wurus wi ci boppam te wurus wi moo ëpp doole ñu ne nag xaqi waajur moom mu ngi mel ne tey ak xaqi maanaam aji yar ji ruu gi maanaam muraqi bi ak murabbi bi kii amee nga ko fukki dërëm te mën ngaa am ci moom fukki junni léegi bor bi moom farata la daf la war kee rek bu la neexoon nga bàyyi ko kenn du la ci wax dara yaa moom sa bopp du àq joo xam ne ji daf la koo sañ a taxaw nga di ko fay amee loo ko dara yow yaa fa demal sa bopp ngir sa njëriñal bopp sa texe ëllëg kii nag dafay farati maanaam bor bu mu la lebal la boo xam ne fopp gën koo war a fay moom noonu la àqi waajur ñëwee donte kële moo ëpp njëriñ it kii moom farata la joo xam ne mënuloo koo teggi te mënuloo koo bañ a def fokk nga def ko mooy farata joo xam ne daf la war mu mel ne jullit farata gi ak naafile yi jullit farata gi moom boo ko deful am bàkkaar naafile yi yow la sopp waaye naafile yi mooy mottali la manqué woon ca farata ja ba noppi yokkati tuyaaba ji naafile yi suñu borom dafa wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nekk ni hadisul qudsi ne sama jaam mënu la jëf ngir wut sama njëriñ sama ngërëm ak ngir bëgg maa jege lu gën li ma farataal ci moom mu def ko waaye nag mënu la dañ bu fekkente mu ngi def farata yi ba noppi ci ay nawaafil mooy lépp lu dul farata di ko def ba ma sopp ko bu ma ko soppee maay bët damay mujj nekk bëtam ya muy xoolee di noppam ya muy déggee di loxam ya muy jëfee di tànkam ya muy doxe bu ma ñaanee ma may ko bu musloo mu musal ko bu ma jéggaloo ba jéggal ko kon nit ki bu yemoon ci farata yooyu du am loolu te farata yi farata la yoo xam ne bu ko bàyyee am bàkkaar waaye nag li mu topp ba suñu borom di bëtam yi muy gisee nga xam ne mën na toog fii di gis la ca Makka wala la ca Amérique ndax gis suñu borom amu yemiwul fenn loxoom yi muy jëfee nga xam ne mën naa dal di yëkkati junniy ton léegi tànkam yi muy doxee mën na jéggi benn jéego diggante penkook sowu loolu nawaafil yooyu moo ko may boo ko tax a jege yàlla noonu mooy li nu misaale woon xaqi wajur ak xaqi murabbi ruux yaa ko waral ci sa bopp waaye da ngaa xam la muy jëriñ ëllëg waaye la mu lay jëriñ moo gën moo ëpp li la kii warlu waaye nag kii moom li nga ko amee moom xaq la yoo xam ne mu mel ne bor ba war a fay dund fay ko dee fay ko ndax dégg ngeen li ma wax borom ni mu waxee tabaraka wa taala ci hadisul qudsi mooy loo xam ne maanaa mi maanaam li tubaab wax message bi suñu borom ko wax waaye mu dugal ko ci xolu yonent bi wax ko ci wax ñu boppam ci arabam nga xam ne wax yàlla waaye yonent bi moo ko nettali ci waxinam mu wax ne jaam bi mënu la wut sama ngërëm ci lu raw li ma ko farataal ci moom mu di ko def waaye mën naa def li ma ko farataal ba noppi di jëfi naa si la maanaam jëf yu baax yeneen yu bokkul ak farata yi ba ma sopp ko bu ma ko soppee di bëtam ya muy gisee ba mu muy jeex ni ma ko waxee woon kon noonu nga xam ne gannaaw farata yi naafila yooyu la mu ko may nga xam ne farata yi mënu ko may mooy li nga xam ne murabbi ruux bi mën na ko may te waajur yi mënu ko may waaye nag waajur yi li mu ko amee moom farata la ndax dégg ngeen loolu noonu la ñu demee asalaamaaleykum wa rahmatullah
naa ngi sant sëriñ bu baax wax nga yàlla ko fi teew jëriñu ko ci wàllu diine noo ngi ñaan yàlla yokk fanam yokk ak wéram sàmm ko bu baax mu yàgg ci ni mu jëriñ doomu aadama yi ndax man sama postar la moo doon jàngal ca bu yàgg ba léegi kon tey maa ngi jàng berliat bind sëriñ bi dangaa tudd ñaari yarkat kii yar yaram ak kii yar ruux yar yaram moom wajur yu fàgguwoo ko kii yar ruux wax ne yaa koy fàggu kooku nag ma doon laaj ku ko bëgg a tànn yan maanaam noo koy xàmmee ba tànn ko laaj bu am solo la ndax na nga koy tànne ki xamul moom mënu la xam ki mënu la mënu la atte kat yi audi ki xamul dëkk tànnam mënu la xam yoonu muy jaar ba dem ca waaye nag ahlul xaqiqa tëral nañu yoon ngay jaar mooy kon li nga laaj ndax ki jëm ci yàlla te dog ba dogu mbir moom lañ tuddee al muridu mooy ki am volonté jëm ci yàlla ki namm ki décidé jëm ci yàlla boo seetee téere ci suuf yépp la ko tàmbalee ca fat suuf tàmbalee ba fii lu toll képp ku jëm ci yàlla moo tudd murid mooy murid soo seet téere suuf yépp murid lañ ko wax murid ñaari daraja la al muridu sadiq ak al muridu kadib al muridu sadiq darajaam mooy ki nga xam ne wacc na lépp jëm ci yàlla nga xam ne dara itteelatu ko lu dul yàlla waaye xamagul lu ko cay àggale xamagul ku ko cay àggale xamul yoon wi waaye dogu na ba nga xam ne dëggu na ci moom ba nga xam ne bëggatu dara lu dul loolu kooku nag mooy ki seet ku koy war a àggale kooku luy yoon wi mu war a jaar ba xam ki koy war a àggale sant nañ ko na bari jàngum alxuraan ak teewlu bari salaatu ala nabi di ñaan suñu borom mu wan ko biddiw maanaam nujumul huda ban ci nujum yi mooy nëjmu bi nga xam ne moo amee aw yoon moo amee fatxaw bi ndax len dafa am suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne ca yow ma alastu bi rabbikum la roo yi xeetoo ca lañ toppaloo woon ànd ñenn ñu ne wannante ne ñu ci def ne déedéet amul wannante gépp roogu xeetoo ak roogu mag boo ñëwee ci àdduna bu wootee fokk nga wuy ji ko kon nga xam ne kenn ku nekk suñu borom sàkkanal la ñu ngay war a àndal yow nag yaa ngi seet ci kan nga war a topp ndax laqati ñu bari day ñu bari mën nañ cee mat la nga xam ne al ustadul muhaqqiq wala al murabbil muraqi àgg nañ ca waaye am na ci koo xam ne moom la yàlla def sa wërsëg ci moom ak koo xam ne maanaam ki la yàlla boole ak ku la yàlla boole ñi nga xam ne àgg nañu ca àgguwaay ba boo àgsee ci ñoom dañuy xool sa mbir kan moo amee sa yooyu mbir ñu yebal la ca bu ñu demee ba mu néew ndax Cheikh Abdoulaye Charani radiyallahu anhu muy laaj Cheikh Ali Xawaas radiyallahu anhu sëriñam nan ko ndax li mu wàll yi daañu wàññi ko ci jamono nit ñi sàggan ba matatuñu ñett téeméer ak fukk ak ñett ñu daan doon mu ne ko déedéet di wàññi ko waaye nag dañuy nëbb ndax nit ñi ñoo dootul yoo xam leen boobaa da nga leen dul xam dañuy nëbbu ndax nit ñi dul yoo xam leen ndax wala ñu suñu borom nëbb ñetti xeet ñi xeet dañuy làmbaayoo adduna ba kenn du leen ko foor ñi xeet dañuy woyat ci adduna ñàkk solo di sol sagar wala ñuy làgg wala ñuy gumba wala yu mel leen ba kenn du leen ko foor ñi ci def mooy ñi gën a nëbb dañuy ñëw nit ñi ci lépp ci zahir ak ci baatin ba kenn du leen ko foor yow mi nga xam ne que yow yaay murid sadiq bi nga xam ne da nga bëgg a xam kan moo amee sa fat kan moo lay ubbi boo fekkee jawahirul maani da nga gis loolu wane ne fekkente ne xam nga farlu boobu bari say salaatu ala nabi ndax dañu ne yonente bi salaatu la suñu borom gën a bëgg te julli ci moom day tax yonente bi sopp la te ku yonente bi sopp suñu borom daf lay sopp mais salaatu ala nabi moom la nekk la nit mën a jàpp bañ a am cheikhul murabbi te àgg ca àgg waaye ñu ne salaatu ala nabi limam bu nekk am na jagle bu fekkente da nga koy def téeméeri junni bis bu nekk
ba mat juróomi at da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam jahran ci lu dul gént ak la ñeneen ñu wax lu gën a woyof loolu ñu gën a wàññi ko bu fekkee ne da nga koo bari da nga ko mën di faral di gis ci gént ñu ngi salaatu ala nabi barkeem dafa yaatu boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam la lay jegeel nga xam ne bu yomal xaamee ni mu ko waxee ne ki ma gën a jege jotaay yomal xaam ci yéen mooy ki gën a bari lu mu julli ci man noonu nga xam ne boo ko bari lee noonu la lay soppee noonu la lay yëkkatee teg ci cheikhul murabbi boo xam ne moo amee sa fatxu moo lay ubbi am na ci ñi nga xam ne murid sadiq yooyu bari na ci ñoo xam ne dañuy def li ñuy wax riyaada ñii daañu ko def ñaar fukki fan ak benn ñii daañu ko def ñaar fukki fan ak ñett ñii di ko def ñeent fukki guddi yépp ñu ngi ko tëral ci xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man axlasa lillahi ñi ne arbaina sabahan ñi ne sittina sabahan fataha allahu qalbahu aw kama qala alayhi salatu wasalaam képp koo xam ne sellalal nga suñu borom dëgg maanaam nga génn sa xol ci lépp lu dul yàlla ñeent fukki guddi suñu borom dana ubbi buntu leer ci sa xol riyaada boobu ñi ci ñi koy def ñi ci gën a bare dafa mel ni xalwa te wuuteeg xalwa da ngay wéet di jaamu yàlla doo tàggoo jàng alxuraan ak salaatu ala nabi wala istighfar doo jaxasoo nit ñi da ngay am régime daal ci lekk maanaam doo lekk lu am ruu yàpp doo lekk lu diis ndax day diisal sa deret daf lay tàyyelloo day lëndëmal sa xol ngay lekk lu woyof beddiku loolu boo ci yàggee bu fekkente ne ñeent guddi yooyu ñuy wax yow sa bopp dana la leer ne ubbi nañ la ay bunt yoo xam ne yaa ngi gis bu fekkente ne yaa ngi koy def ci at mu ne benn wala ñaar da nga dem ba mu wóor la ne yow da ngay toog ay nit di wax ca Dakar mu wóor la ne nga dégg ko xàmmee seeni baat xam li ñuy wax mel na ñu ngi toog ci sa wet wala nga janloog koo xam ne ma nga nekk ca Makka wala fu jege Makka nga teg ci sëbët gis li muy def te àggagoo di ma goo fenn ndax li ma xasal nee na wa min awaaxiri kalixi tabtadiul mukaashifaat nga dem ba nga xam ne mu wóor da ngay rob bâtiment bi nga wóolu gëm ba àttana waat ne boo ko róoñoo mu yëkkati ko mu jóg wala mu wóor la ne nga mën a àttana waat ci safara ak ci kaamil alxuraan ne boo tàllalee sa loxo mën nga koo teg ci asamaan